lutax ñi koy fatali yépp di ko fatale ka fatali waat day mbir mu dëkk ak nun te nit ki lu dëkk ak moom bu yàggee da koy miin te bari na lool bu ko nit miinee nam ca war a ñëw nam ca war a jariñoo dëgg dëgg dut ci jariñoo noona la ko waral mooy daf ko du jox cër ba mu ko war a jox te mooy julli julli nag li tax mu mat di fàttali ka fàttali waat at yii ñu weesu li ñuy wax faatu daa bari lool yu bette lool daana bari naka jekk moo ñu xañ ay maam yu bari waaye dafa rawati ci jamono fii lañ toogoon démb rek wala léegi lañ tàggoo wala léegi la doon wax ba yàgg mu ne cel te ginnaaw bu nit ki bàyyikoo fii war a négi barsaq barsaq ñi ci des baba yàllay taxawal bis penc li ñu koy jëkk a laaj mooy ak julli ginnaaw moom li ñuy jëkk a laaj nag su jagee yi ci des yëpp mën naa jag su melee neneen ñu tàmbalee xool benn par benn seet gu yeex lu mat di sonne la moom nag soloom ñi ci fàttali ñu bari fàttali nañ ko ba tay ne mooy benn ci ponk yi bi nga xam ne yàlla yónneewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ko ko waaye daf koo woolu ba agsi ñoom ñaar daal kenn ñetteelu leen kon boobu la muy tekk rek bokk na ca ak amam soloom loo xam ne yàlla yónneewut kenn lu dul demal woowale ma ko ndaw la nég mu wax kam woolu woon lam koy wax julli bokk ca jox na ko cër boo xam ne geneen jaamu yàlla amu ko moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ndigal li ab julit di jëkk a déglu war caa gaaw jëm gannaaw bu waxee la ilaha illallah muhammadun rasulullah mooy làgg julli ji gaaw la ca topp gannaaw bu waxee la ilallah lii wane ne la mu waxoon dëgg la ci moom mooy waxtu jot mu julli ko waaye nag su fekkee jëmm daa am ay yax am ak doon yaram ak yax ak yax yuqu gane ci biir yaram ba ci biir yax ya ba tax yaram mooy dund mooy nit ki daananteeg bakkanam ba luñ ne ko yàlla ko digle rek mu gaaw jëm ca lu metti la nag léeg-léeg mu fekk nit foofu danaan nañ xaar tuuti su ne nañ xaar tuuti nag bu ko munta ñàkk a def na mu koy defee mën naa am mu defee ne julli na te fekk julliwul bokk na ca rek yu ay benn benn yoo xam ne julli gum amul moom mën naa jàpp ne julli na waaye sharia mi nga xam ne day atti li mu gis képp bàyyeeg yàlla la ca des du ko tuddee ak julli te ginnaaw moom li ñuy dëkk a seet tegale moom ba jiitu mooy jub rek ya ca topp ca bokk yi nit léeg-léeg dana ne bëréet rek fekk gars yi taxawal mu daal di malaab malaabal loxo laal loxoom ki su laal ab yéem rek daal di taxaw ni ñaaw xamut waxtu wu ñuy julli xamut lu ñuy julli tane na sax gannaaw nangu na koo def waaye julli dafa laaj waajtaay woo xam ne da nga koy teelu ànd ak sa sago ba ca jëkk mooy bi may lim léegi limalewuma ko mooy fexe ba li muy lekk di baax li muy lekk doon lu lew lu ab julit war a lekk mu lew ba noppi ab julit war ko lekk mën naa lew te fekk nañ ko amee baaxul su ko defee nag fa muy taxawe da cay am solo fa muy taxaw di julit daf cay am solo ndax bu bëggee julit te amul fu mu taxawee du mën a julit foofee it ak barabam te ca mata bàyyi xel doonte ku lal lu set mën naa taxaw ca kaw waaye barab ba itam daf cay amaale solo ku bëgg a julli julli guñ nangu waaye ni ma ko junjee julli nit ki da koy waajal ci sagoom xam ne jaamu yàlla gu tedd la gu am solo goo xam ne faatoo nga ñëw ci kanam lu mu yàgg-yàgg moom lañ koy jëkk a laaj loolu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam awalu ma yusalu anhu al abdu yawm al qiyama assala su ko defee
bu jaaré fam wara jaar mu sol lu lap lu set ak lu lap nak du ben dadi taxaw fu lap taxaw fu set ak fu labé du ben man nañu balé bam set dadi lay ta fek mbir nga ca souf so ca pak ba su ko defé nak mu djublu khibla khibla am na ñoo xamne defuñ ci ben djégo buy tax ñu mëna xam fa khibla fété te bu jullé djublu khibla baxu lolu nak aw lay dam na ci légui ndax bari na téléphone yu nit yor yo xamne mën nga ca fexé ba xam ca fa khibla di faré sa fo mëna nek da ngay dégg mu ñëw ci kër rek ne len ana fu ngeen di jëm bu ngeen di julli laaj ko ku mëna doon rek mu joxoñ ko fam koy joxoñ yoonam neeku ci mu defé na julli na ta fekk julli ga jaarul yoon tegalé ca ba jitu kon kenn ku ci nek war na fexé ba xam fa xebla fete gannaaw bu mu jaaré fi ñi jaar taxaw fi mu wara taxaw sol li mu wara sol fexé ba xam fu xebla fete xebla ak penku nak du ben am ñoo xamni penku lañ lay joxoñ rek te amna faf seen xebla du penku numu jublo xebla nak moy deunam bi jakarlo mak ak kaaba ga buy tok jakarlo mak ak kaaba ga bu seugge so jaarale won dara ci ginaawam mu jall mu ne reng ci kaaba wal mo jublo xebla buy sujudit loxo yi nga xamne moy jitu ci mazhab bi ñu nek loxo yi moy jitu yoxo yi tam fexé bané mak jëm xebla tank ya top ca ciati waram ya top ca yey samp ca tank ya waye xam waxtu julli yi lu am solo la dekk bi nga xamne dafa bari ay noddu ak jaka bari na ci ño xamne bo len lajjon waxtu wuñu julli tous babal tak san duñ ko xam ndax noddu gi lañuy top bu ko ran couper nak motax fexé bay xam waxtu julli sa su nekit lolu awlay man na ca dam ci wër kokoy laj ndax telephone yi xew legi man na fexé ba di ca xam waxtu julli rawati sax sa su waxtu gi tay mu noddu lu mata fonku la ndax julle waxtu yu jotagut bu defé liki julli def lepp tudagut julli rawati mu dem ba waxtu wa jall ba jax tak man nako dabi de waye nak dañ koy duñ ko baye mu dem nonu ndax dara yalla du neen faaw ñu am luñ koy top lo xamne dañ ko koy wañewale ci buñu xol julli ga ba xam baxna am de waye lu la neex solid dedet da am ci yaramu nit mo xam muy goor wala jigeen lo xamne dañ ne bu bëggee julli mom munta ñak mu mur ko bam ne bam ba ken du ko gis lolu mom yomb na wax ku solop xaftan dal mom mur na leppam sol xaftan sol tubay mur na lepp bu solé foroget sol tubay tak ca mur na lepp tubay yu mëna doon nak jigeen mom dañ nan buy julli xar kanam ba yo xoy kesse waye bu julli wutit wa bu ko tamé bala mo julli buy julli duko mata wax waye fexé bay lap ci julli gi tam lap lam nak boko taku ciat momitam nima ko waxawon ci barab wala ci limi sol da am lu sharia ne moy ak lam moy su waré sangu mu sangu ji su waré japp mu japp ak ndox mam koy defé ndox mu set wicc ci niñ koy jangale amul xet xéñu dara safu dara melul nan lolou tam muy ci nak ndax serigne bind na ci ben téréem bu muy jangale atteb lam waye bamuy jéxal daf né ku ne la bokku ci julli mo julli bokku ci diina ñoyam atté ndax ginaaw bu lab amul julli du wër kon lab ci julli la bok idith salatu la tatimu abada illa biha wujubuha qat'an bada waye bokku na ci yi nga xamné day tax julli gi desu ko jappé né waji julli na itam donte mom jappé na ko moy muy japp rek deg hadith bu yonenti bi di waxe ne sallallahu alayhi wa sallam ku japp te julli wut donte ñaari rakala beccingel nama te kuma beccingel yalla man nako beccingel bu tubul yalla ñu yalla musal muy def sabu jappé rek julli ñaari rakam fim ko defé nak far fatte ne tusbar jot na rek mu dal ko soppi tusbar wa te ko sanjal mu soppi ko takusam dedet
ki julli day xam waxtu yimi julli wum doon mu fas ko ci ab xolam bu ko sawé mu wax ko ndank ken bañ ko deg mu xamne tusba la julli worna ko nu julli won na suba wala takusan la julli worna ko nu julli na suba ak tusba jot tay te dem faatu ci ben waxtu lotam lu ci mata bayyi xel la wala masna am ko xamne Seigne Mourtala Mbacke da wax ci mbolo mi ne man damay wagn de ñaari rak'a lay julli suma noppé na ngeen agalé ñu né waaw waaw am ño xamné dañu fét lank né fu mu yam fa lañuy yam ñok ciak nak waye wax na leen lam lay wara wax def lam bara def amna man kay fo yam fa lay yam loolu itam koku xamul limi julli lum doon day topando kessé bokk yi ginaaw par ken la yalla di jël par ken mo yek metetu ndé serigne bi wax nako ay fan yi rek par ken lañuy denc par ken lañuy laaj te julli lañ koy jëk laaj julli du ay taxa waye julli beusel mal ñu ne ko waw ben julli nga doon julli mu ne ah man kay dama koy def ni rek suma nepp joxe ko adiya xom wum don lolou moy amut fasu ci dara te mo ne ñim kim koy jox adiya day dana def loko jox mu ne lo ci fas loko wax ma lo ci fas amna bis ku ne ko fasuma ci dara mom fasu ci dara koka mu yoniko ndimo ak gu weñ ak poussa ne ko garal ma li muy gar yalla fatale ko fas ciatul wagn ga fatana ko dal waye am jangale la mu borosa boros bam ag mu wara mu dadi beug talal fu pousse ba jaru wagn ga jar fa muné ko mu ngi non di def lo xane fasu ci dara ni la mel da ngay defé né boros nga ba agal bo noppé wagn ya andando la ko don gar sorti waye dara te bokki waxtu dafa gaw da gaw gaway bo xamni lu ci way def rawati nak muy ak jaamu yalla na fexé ba samonté ak nañ ko diglé rek janam wacc motax ku ci fas yéné bu neppé joxako addé julégul wala musulmal né joxé nako addé yi fasutone dara day defandone nit ñi kep addé boko joxé da ngay joxé lo xamni ya ko mom da ngay wut lu lew lo xamni bang koy fag lewna ba nga mom ko nga sa ko jox adiya bu nexe waye ki ne ci sa kanam dila jitt yak mom yene ci bokkum at dañ ko sant sant la kon bok ab julit war nay wadjal laaj yi ñi koy laaj gannaaw bu faato bu ay taxam kenn ku nek xamna ci juroom ben weer yi par kenn ku ne xamna ci kum xamone ku faato te du ko gisat mukk ko ko mom mbiram leer nako nañ te munta wax ak ñi fi nek tay te ko dem du ñewat su ko defé fi shaytané jaar da nan ki limi wax kenn munuko te mo ne nité ngi def lako gëna metti fuf bu fekké taxaw di jullé ak selmal seug taxaw bam yag mu seug ba yag mu ro ko ba yag mu su yel ba yag mu jogat tok jogat am na ñuy jang yoga moy fexé ba sa ca tank yi tax sa ci sa ndonga lem yaramam mi num ko nexe lolou julle ko ñom fuf wala mu beusante ak aw yaramam bana tay ab birik mu xar ci digg ba xaru jek lolou jang ko ba man ko julle ko gëna yomb fuf mo ne def tank ne di dox ci naaje bi fo jëm ne duma fi def duma sol ay dal baraf sangamit julle ko gëna yomb fuf ëpp ko ab yool ya cey top top ci bam ne gañ su ko defé kon liñ ci bëgg wax rek moy diiné yalla ko yonni ay yonentam ya jitu sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam kenn ku nek ñew jël ci la aw xéetam atam ban yonent bi sallallahu alaihi wasallam ñewé mu mat sekk mu andi yépp yi gaay doon andi julli mi bokku ca diko yalla jox yonent bi sallallahu alaihi wasallam yonne wut ci mom sant ko ko waye dafa woor yonent bi nak nek gal nañ ko ci goor ak jigen
go andakum xelam te mat jigen budé jigen wala mat gor budé gor li fek jigen amul ngant su ko defé nak di ci wéy am xel ci diiné njumta munu ko wéssu li dal ni la ko gissé ak ma japp né bokut ak diiné lu yomb la biñu ko yalla la ta tek xol na ba xamné luñ man la la yukallifullahu nafsan illa wus'aha waye rek su ko tege fek man nako laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat su mo ba nit ki mo yor tegal gu yem waye xam na ni du ci warna xam na du ci suñu borom lum yag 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 ak lum top top bakanam ak lukum xelam doy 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 nako worne mom bu deme du ñewat fi mom falay tok xaar na fa suñu mam adama di xaar ñeca top ba ñi mujjé faatu tay ji su ko défé nak yalla doora woté ci ciobaram ñun ñepp ñu dajé wayé ba lañ ca ag mëna da tambalé xam awwalu ma yuhasabu té señ bu mag bu jang na ci téréem né yawmal qiyamah ñaar la idhil qiyamatu qiyamatan as-sughra ma wala sughra mamatu kulli ma insan wa ba'da an nafq moy yowmal qiyamah atte dal atte bi yalla atte nit man na don ñaar ñaari xaj xaj bu jekk bi moy bu faato rek bañ koy laaj mun ko rek nakki diko laaj yoonent bi dina julli lañu jekk xol ci mom gënaaw julli lañu jekk xol nak te ñi faato gut nañ ko jox walla bokk yi gudeek beccëk ñaar fukki waxtu ak ñent nga jël ci ñaar fukki minute ak juroom kep muy juroomi juroom lu yomb la yaqrul ken dara te yit boko defé ba nopi buñ la foko tek da nga amulay yalla ko diglé yalla ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam señtu wa da ko def ma def ko sañan wacc nga dem ci yeneen yitay bu ko saté fum la fekkat su fekkon dañ ko teunk ci jakk yi kasse kasse day metti lool waye yoonte bi mo ne suuf sepp jakkala ci yeen na fexel dal ba djublu xep la rek fa nga taxaw lap li nga sol lap nga lap yow gisa jëm bo waré sang sang bo waré japp japp way nak shaytané mom moy ko xamni ki du bayyi kenn dem dalay tek natou nangam kenn mënu ko da metti bonop tek lo xamni mo gëna metti té do ci am ak bay yalla ñu yalla defal légui ak top té musul shaytané ke pakam té sa su nek mu duñu xir ci jëfëndigalu suñu borom يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين